mbokk yi alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yàlla na yàlla nangul ñu suñu koor yàlla na koor gi nekk ci ñun ay xéewal ak ay xéewal yu dul jeex yàlla bu mu nekk suñu mujjëg koor amin ya rabbal alamin ñi feebar ñëpp ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala mu may leen ashifa may leen wér amin yàlla na yàlla may leen ashifa may leen ñu jóg ak jàmm ñi nekk ci hôpitaux yi ci kër yi wala ñi di doxantoog ay feebar allahumma shfihim ya rab ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen xare leen aljanna fa ñu nekk gën fa ñu jóge amin ya rabbi ñu nit yàlla na yàlla may ñu dund bu tey yàlla may ñu mujj bu rafet yàlla may ñu leer bu bàmmeel taxi bés penc mbokk yi alhamdulillahi rabbil alamin lu ñu sant yàlla tuuti na tey mooy samedi allahu akbar di 30 mars 2024 tey ci guddi incha allah taala la ñuy dugg ci 10 dernières nuits ci koor gi bi maanaam fukki guddi yu mujj ci koor gi tey lay tàmbali incha allah kon nelaw jeex na noflaay jeex na ku rate mooy que ni guddi yi mooy que ni rate nga fii waaye rate nga fële subhanallah ndax ci guddi yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ne suñu yaay Aïcha moo ñu ko génneel xadis bu wër muttafaqun alayhi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wër leen laylatul qadr bi nga xamante ni ku ci tombee laylatul qadr ku jaamu junni weer yow yaa ko ëppale tiyaaba ca yàlla ku jaamu yàlla junni weer toog di jàng alxuraan junni weer di julli junni weer yow mii am laylatul qadr yaa ko ëppale ci yàlla ndax lan yàlla nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr allahu akbar moo gën junni weer mooy ñaate ci ay at mën nga wax ne mooy 83 ans et quelques d'adoration allahu akbar 83 ans nit ki jaamu ci yàlla et quelque yow mi tombeek laylatul qadr yaa ko ëppale tiyaaba ca yàlla subhanallah yaa ko ëppale leer ca yàlla yaa ko ëppale subhanallah njéggal ca yàlla laa ilaha illallah bu fekkente ne yàlla nangul na la ko daje nga ak moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne taxarraw laylatul qadr fi l ashri al awaaxir min ramadan nee na wër leen ko ci fukk yu mujj ci weeru koor xadis yi bari na ci waaye ku bëgg xéewal yi mooy que ni bul rate fukki yi moom noo mën a organiser wu na nga ko organiser wu ba am ci loo ciy julli am ci loo ciy sujjóot am ci loo ciy jooy am ci loo ciy ñaan waaye ki perte dëgg-dëgg mooy ki perte yi t'imagine fukki yi laylatul qadr peut-être mu nekk tey yàlla rek a xam xëy na mu nekk suba xëy na nekk ginnaaw suba ndax xadis yi ci ñëw allahu akbar kon bul ko rate jógal nga fagaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha day na radiyallahu anha nee na bu fukki duggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahya laylahu wa ayqada ahlahu wa shadda wa jaddal mizar da daan yee njabootam taxawaat dundal guddi yi macha allah takkuwaat ba dëgër ndax bañ a rate yi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni bëgg nga ko bëgg naa ko te ñun ñëpp bëgg nañ ko bëgg nañ dajeek moom biir aljanna yawmal qiyaama yàlla nañ ko yàlla may yàlla buñ ko yàlla xañ kon guddi yi ëpp naa nelaw fukki guddi yi jóg ci jàng ci alxuraan am na ay jumaa yoo xam ne day tijji ñuy def i'tikaaf des foofu am na yoo xam ne dañuy tijji pour julli bi kese bul ko rate ak nu mu mën a demee muy góor muy jigéen buñ ko rate ci julli ci ñaan bu leen fàtte ñaan bii nag yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam Aïcha jàngal ñu ko radiyallahu anha allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni yàlla yaay jéggalaate yow yaa bëgg a jéggal yàlla jéggal ma yaa rabb fa'fu anna yàlla jéggal ñun ñëpp kon guddi yaa ngoog tey incha allah taala à partir de tey ba koor gi di jeex ki perte dëgg mooy ki guddi yooyu fekk yaa ngi nelaw wala yaa ngi ci ay connexion wala yaa ngi ci yeneen programme fàtte sa programme sa diggante ak sa borom ma koy daanelee di wax ni t'imagine xéewal yi yëpp leer bi yëpp guddi yooyu yëpp macha allah fekk la sa biir bàmmeel diisaa yu jaamu yàlla yooyu ñu teg ko sa balance jëf ju baax leer boobu nga ànd ak moom war a jéggi siraat pour dem aljanna ca rendez-vous ba multaqal janna mal habib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ko yàlla may kon bul ko rate incha allah